dafa am ko doon waxtaan ak soxnaam ñuy waxtaan mu ni ko man daal namm naa sama famille sama papa sama yaay samay frère samay sœur te gëj naa leen invité gëj nañ fi nag te loolu gënul jaaduwul rafetul te su ma sañoon nag dinaa leen invité demain ñu ñëw añ si fi yéen doonoo ak ñun jabar ji soofantal ko ni ko waaw ba suba ak jàmm rek comme 7 heures du matin nag la jëkkër ji daan xëy 7 heures du matin mu xëy dem liggéeyi bon 13 heures la daan faral di wàcc xanaa kon li jaadu woon mooy mu woote téléphone avant muy ñëw mais mu bàyyi ba 14 heures mu ñëw bi mu ñëwee mu ni jabar ji alors foo toll loo togg lu manqué jabar ji ni ko togg ma de mu ni ko ah bon togguloo lu tax togguloo mun ko dama xam ni sa famille du ñu doxandeem ci kër gi tey duñu jàmbur ci kër gi moo tax man ni rek naa bàyyi bu ñëwee luñ fi fekk rek ñu bokkook ñoom jëkkër ji mer ni ko mais kon lu tere woon nga wax ma ko bii ma fanaanoo ko xam nu may def d'ici 1 heure de temps dinañ ñëw léegi buñ ñëwee naka laay def jabar ñi ni ko loolu daal jafewul compliqué wul amul lenn lu ci difficile xam nga nooy def woo leen téléphone nga jox leen ngànt mënuloo ko nga bàyyi leen ñu ñëw suñ ñëwee luñ fi fekk rek ñu bokk ak ñoom jëkkër ji xool amul benn solution bu mu def mu daal di mer génn kër gi bi mu génnee kër gi dem à peu près ay minutes yu néew rek am ku fëgg bi mu fëggee ndaw si dem di ubbi ndekete famille ndaw si ci boppam la papaam yaayam ay frère am ak ay sœuram comme na ko jëkkër ja waxe woon léegi ñu dugg si papa ji ñëw ni ko alors ana diw mu ni ko diw dafa génn mu ni ko kon de xanaa sorewul ndax moom de moonu woo téléphone nit ñu daf ñoo namm ndax gëj nañ fi moo taxoon mu invité ñu sax tey pour ñu ñëw yendu si fi ak moom jabar ji bouleversé wu complètement ndax wóor na ko ni li fi ne ci ñam moom xalaatu koo jox famille boppam mu daal di leen dalal ñu toog mu jàll ci biir jël téléphone am woo jëkkër ji ni ko lu tere woon nga wax ma ni ma sama famille ñoo fiy ñëw jëkkër ji ni ko dama xam ni rek sa famille ak sama famille benn la amul lenn lu leen wuutale waaw loolu rek la waaw mun ko waa kon xanaa kon jëkkër ji noppiloon na ko tëj na gémmiñam mun ko waa kon léegi jàllal marché soo jàllee marché nga jënd foofu dara indi ma toggal leen ko xanaa loolu mooy yabaate jëkkër ji ni ko mais nag malheureusement dama sori te damay guddee léegi ñam woo fi des nga xam ne moom nga bëggoon a toggal sama famille te sama famille ñëwuñu sa famille ñoo ñëw jël ko nga jox leen ko ndax sa famille kat duñu jàmbur ci kër gi te duñu gan ci kër gi ndax sax nga man fa jaare respecté sama famille samay papa samay yaay ak samay frère ak samay sœur kon boog yéen couple yi ngeen jël ko boole ko ci seen leçon ndax dana leen dimbali merci à plus